internet yi ñoo leen di nuyu di leen ziare bu baax a baax di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal tawfiq di leen jaajëfal ci taaxel bi nga xam seen ni yéen a ngi koy bàyyi xel suñu yéenekaay bii di Thiary Mbawar info suñu YouTube di Mbawar TV ñu ngi ñëw di leen jukkil li nga xam ne moo gën a fës ci xibaar yi danañ ko dooree fu la ci Colom Fall nga xam seen ni ay samba boy ay def ko di ñaawteef yu nekk foofu ci àll ba di sàcc jurgaak yi demee noonu di leen ci ànd ak sunu naataango du Njaay mu faram-fàcceel leen li nga xam ne moo am foofu. communiqué bi nag mi ngi itteel képp koo xam ne ab sàmm nga te nekk ci biir département ba Kébémer rawatina nag dëkki àll yi nga xam ne ñoo wër biir département ba Kébémer 4x4 bi nga xam ne si ne mooy nekk ci àll bi di jàpp jur yi 4x4 bi nag xam ngeen ne démb signalé woon nañ ma ko fii ci commune bu Colom Fall waaye 4x4 bi day déglu rajo bi di déglu communiqué yi ba tax na gox boo ko signalé rek day daal di daw ca boobu gox dem ca beneen gox tey jii nag ma nga xëye booru nger-nger commune bu Jokkuli jëriñ fa la xëy dëkk bu ñuy wax nger-nger nag yóbbu na fa juróomi bëy gis nañ fan ko doon tënkee topp nañu ko ba mu jëm tëggu ko daara ñeenti tànk lañ kon 4x4 bi mi ngi déglu communiqué bi mi ngi déglu rajo bi ba gox boo ko signalé rek day daal di daw dem ca beneen gox démb mi ngi woon commune Colom tey jii nag commune Jokkuli jëwriñ la xëy may ñaan rek mbooloom dëkk yi nga xam ne nag fi mu toll ñoo dëkk ci biir département ba Kébémer ñoom ñëpp nag nañu àndandoo te takku te taxaw te fas yéenee nag sàkkal pexe li nga xam ne mooy 4x4 bii ndaxte nag yaakaar naa bu ngeen ko bàyyee nii ak jur du des ci li nga xam ne mooy biir département bu Kébémer kon bu kenn waxati na ci benn gox lay nekk wala benn gox lay xëy nañu jàpp ne daal képp koo xam ne yaa ngi nekk ci biir département Kébémer sab gox mën na faa xëy suba ak jàmm démb mi ngi xëyoon commune bu Colom Fall ba mu déggee communiqué ba daw na tey jii ma nga xëy ca commune bu Jokkuli jëwriñ bu déggaatee communiqué bi tey jii day xëyaat dawaat ci beneen commune boo xam ne si ne ñooña fooga gun ko kon ñi ngi sàkku ci ñi nga xam ne si ne ñoo dëkk ci biir département bi Kébémer 4x4 bi daal nii la fas yéene jàppoog sàmm yi nga xam ne ñoo nekk ci biir département Kébémer kon nag képp koo xam ne gis nga oto bu nekk ci àll bi rawatina nag muy ab 4x4 mën ngaa daal di woo gendarmerie bu Kébémer wala nga woo gendarmerie bu Sagata wala gendarmerie bu Ndande wala poste ba nga xam ne moo la gën a jege wala it ngeen daal di fexee jokkoo ak ñun ci 76 454 00 96 76 454 00 96 ñun fépp fu ñu ko dégg rek incha allah daanu ko daal di signalé ba réew mépp dégg ko ban daal di caa mën a jël ay matuwaay kon daal 4x4 bi na ngeen xam ne ni ngeen di dégloo rajo bi noonu lay dégloo rajo bi ba gox boo ko signalé day daal di daw dem ci beneen gox démb mi ngi woon commune bu Colom Fall tey jii nag commune bu Jokkuli jëwriñ fa la xëy dëkk bu ñuy wax nger-nger fa la tënkee juróomi bëy jaajëfal leen baax a baax ci ànd beeg programme. kon mbokk yi lii moo fesoon ci xibaar yi biir Mbawar yi nga xam ne seen ni moom lañ leen jukkil di jaajëfal suñu correspondant Serigne Bada mi nga xam ni moo doon jukki li gën a fës ci xibaar yi di leen jaajëfal di leen dox di jaje